imagineel nga am doom bu jigéen mu dem ba toll ci war a am borom kër képp ku ñëw di ko labat rek nga ne ko danga may fay lépp lu ma mës a def ci moom depuis ba mu juddoo ba ni mu toll nii soo ko mënul duma la ko may mu nekk sa soxna lii la waajur wii def waaye nag lan moo ko ci fekk ak fan la mujjee seetaanal histoire bi ba mu jeex te bul fàttee abonné ci chaîne bi te like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu. xale bu jigéen bu taaru te rafet lool am yar ak teggiin dem ba waa dëkk ba yépp di waxtaanee ab taaram ak yaram ak teggiinam dem ba waxambaane ya nekkoon ca dëkk ba yépp kenn ku ci nekk di mébét am soxna su mel ni xale bu jigéen bii moom nag mu ngi tuddoon Fatima waaye nag waajuram wu góor dafa nekkoon ab commerçant doon jaay ay tisi ca marché ba waaye mu nekkoon góor gu wow xol nekkoon ku nay nekkoon koo xam ne moom daal xamul ci àdduna lu may gañaa ak gañaa moom daal ay doomam yu jigéen defut leen woon lu ñi nekk ay marchandise mu jël nit ñi def leen ñi nekk ay client yoo xam ne ñooy jënd marchandise am mu nekk ci loolu ab diir képp ku ñëw ci këram di labat doomam ju jigéen ji bu la waxee can ga rek nga dal di retiré wu dal di dellu gannaaw ngir ak seeraay goo xam ne foo ko natt rek paase na ko bu ko nit ñi laajaan lan moo waral ngay seeral can gi nga xam ne yaa ngi koy laaj ci sa doom ji jigéen ji mu dal di leen génneel benn kaye boo xam ne kaye bu rëy la kaye boo xam ne kaye bu mag la mu ngi ca enregistré lépp loo xam ne mos na koy dépassé ci doomam ji depuis mu juddoo ba ni mu toll moo xam lu aji ci wàllu lekk la ak ci wàllu naan ak lu aji ci wàllu fajam ba ci ak njàngam ak yëri yemee sol ak daldi yemee sol ak lépp mu ngi ko enregistré ca kaye ba mu ne daal képp koo xam ne bëgg ngaa takk doomam ji mu nekk sa soxna il faut lépp loo xam ne mës na koy dépassé ci doomam ji danga ko koy delloo mu door la koy may mu nekk sa soxna soo ko mënul du la ko may mu nekk sa soxna waaye nag kenn ci ñi ñëwoon doon labat doomam ja daf koo laaj na ko waaw góor gi lan moo waral li ngay laaj ci sa doom ji nga seeral ko seeraay gu jéggi dayo gi danaa xamoo ne sa doom ji nga may ko góor gu ko bëgg man koo yore mu dem yore ko ci condition yoo xam ne yu baax la loolu moo gën alal ju bari ji ngay laaj ci moom waaye góor gi dal di koy tontu na ko man duma nangoo perte mukk duma nangoo jur sama doom sonn ci ak yaram dépassé ci moom lu nekk benn góor dal di bay ko sa àll ba rek dal di ñëw jël ko ci man ci cen goo xam ne cen gu néew la loolu duma ko nangu mukk su ma ko defee kon damay perte li ma dépassé ci moom daal képp koo xam ne mën na ma ko remboursé bu boobaa danaa la ko may mu nekk sa soxna waaye nag su loolu amul duma ko may benn góor mu daal di koy sëyal ci noonu labatkat yaraan ñëw ci kër commerçant ba di labat doomam ja commencé di retiré wu kenn par kenn dem ba waa dëkk ba yépp kenn nangootu a dem ci kër commerçant ba di labat doomam ja dem ba mu yàgg nag ndaw si dal di am ak jaaxle nag jaaxle goo xam ne gu métti la ndax moom toll na ci war a sëy te waajuram nanguwul koy mayee mu sëy mu dal di am ak naqar gu métti nag ak tiis gu métti dal di dem ak si papaam nag na ko papa lan moo tax nga may jaay mel ni man dama nekk ak dogitu piis bu nekk ci sa biir bitig ba ya di ma jaay mel ni kuy jaay ab marchandise bët bu set góor ñaa ngi ñëw di ma labat si te nangu la may mayee lan moo waral lool papa ji dal di koy tontu nag na ko sama doom man dama màndu man jaayuma la sàkkuma ci yow benn bénéfice li may sàkku ci yow rek mooy li ma dépassé ci yow bu fekkoon ne dama lay jaay kon damay ut ci yow ab bénéfice waaye man utuma ci yow benn bénéfice li ma dépassé ci yow rek moom laa laajte ndaw si dal di yëngat bopp ba nag xam ne papaam ji wax mënut ci moom dara mu ne naa toog rek jàpp ci yàlla xëy na balaa yàgg yàlla dana ma xettali dal di may indil borom kër goo xam ne dana ma mën a yor ci noonu teguñ ci ay fan rek benn waxambaane wu taaru te rafet dal di ñëw ci kër commerçant bi nag di labat doomam ji jigéen ji di Fatima ba mu ñëwee nag commerçant bi dal di koy laaj na ko ndax xam nga sama doom ji can gi ñaata la waxambaane wi dal di muuñ nag dal di koy tontu na ko waaw xam naa ko kay yow kay sa doom ji can gi waa dëkk bi yëpp xam nañ ko ñëpp moom lañuy waxtaanee mu ne ko can gi nag léegi dafa dolleeku ndax ki fi mujjee ñëw doon ko labat bi mu fee ñëw booba can gi mu ngi tolloon ci 14 millions waaye depuis booba ak léegi feereexaat naa ci xale bi lu toll ci 400 000 kon nag can gi léegi mu ngi toll ci 14 millions 400 000 bu fekkee lii mën nga ma koo delloo bu boobaa dinaa la ko may mu nekk sa soxna bu fekkee mënoo ko nag duma la ko may waxambaane wi nag dal di koy tontu na ko d'accord naa waaye nag ca ab sarta commerçant bi na ko lan mooy sa sarta mu ne ko man ab liggéeykat laa boo xam ne damay liggéey ci benn commerçant bu mag bu nekk ci dëkk bi
ñi may fay par weer ñu ngi may fay 300 000 léegi can gi ni ma ko mën a fayee mooy chaque weer damay xaaj sama salaire ci digg bi yëkkati 150 000 jox la ko 150 000 yi ci des ma dundee ko ak sa doom ji nga xam ne moom nga ma may su ko defee may def noonu di la rembourser ba mu mat juróom-ñetti at ci diirub juróom-ñetti at daal mën naa ko cee fay chaque weer ma yëkkati 150 000 jox la ba juróom-ñetti at yi mat commerçant bi dal di am mbetteel nag yaakaaroon na ne waxambaane wi day fay kaas-kaas waaye nag waxambaane wi nee na mënut koo fay par kaas-kaas commerçant bi nag waaw léegi d'accord naa waaye nag comme que léegi yow mënoo fay ci teew mu teew can gi dañ koy yokk léegi au lieu que mu nekk juróom-ñetti at dañ koy yokk ba fukki at weer wu nekk nga dugal 150 000 ba fukki at yi mat bu ko defee mu nekk 18 millions ba commerçant bi waxee lii waxambaane wi commencé di hésiter ba mu yàgg mu ne ko waaw d'accord naa waaye nag il faut que mëntu ñàkk ñu wut ab document officiel boo xam ne ci la ñuy bind lépp loo xam ne dëppoo nañ ko man ak yow nga daal di signé ma signé ñu wut ay seede yoo xam ne ñoo koy seede ndax bu ëllëgee bu problème amee ñu xam kan moo waral problème ci noonu waxambaane wi dal di génn ab document dal di ci bind ne may nga ma sa doom ji jigéen ji ci can ak 18 millions ma war koy fay ci diira fukki at weer wu nekk ma war a dugal 150 000 bu fukki at yi matee nag bu boobaa sa doom ji jigéen ji sama moomeel lay des bu boobaa yow amatoo ci benn cër ba mu bindee lii ba pare dal di signé jox commerçant bi liir ko dal di signé ña nekkoon sa place ba dal di koy seede mu dal di may waxambaane wi doomam ju jigéen ji nag mu dal di sëyi ca këram waaye bi ndaw si di Fatima sëyee ci kër waxambaane wa commencé di remboursé nag chaque weer muy remboursé li nga xam ne moom la dëppoo woon ak commerçant ba ci diiru fukki at yi nag balaa fukki at yee mat ndaw si daf doon dem toujours di siyaare papaam di ko nemmeeku waaye bu demee nag daan ko toggal daan ko liggéeyal ci këram daan toog foofu di waxtaan ak moom di ko wéttale ànd ak jëf ju ñaaw di ko papaam def yëpp waaye nag biñ demee ba fukki at yi mat ma nga xam ne waxambaane wi léegi remboursé na lépp lu mu dëppoo woon ak commerçant ba ci la ziyaare bi nga xam ne ndaw si daf ko daan ziyaare papam dal di dog nag commerçant bi dal di toog ci këram ab diir gisatul doomam ji jigéen ji ñëw di ko nemmeeku si mu dal di am ak jaaxle nag jog nag ne day dem gëstu ji ba xam doomam ji lan moo waral ziyaare bi mu ko daan ziyaare mu dal di dog mu dem ba àgg ci buntu këram dal di fëgg buntu kër ga kenn ubbilul ko ci noonu la ko dëkkandooram yi nekkoon foofu dal di koy wax na ko ñii kat dañuy tuxu léegi nekkatuñ ci kër gi dañuy tuxu feneen commerçant bi dal di jaaxle nag jaaxle goo xam ne jaaxle gu jéggi dayoo la ndax moom namm na doomam ji bëgg koy gis te léegi mënatul koy gis mu commencé nag di wër dëkk bi di laajte doomam ji bañ mujj tegtal ko kër gu bees gi nga xam ne foofu lañ sanc mu dal di ñëw ba ci buntu kër ga mu dal di fëgg bunt bi ba mu fëggee bunt bi nag jëkkëri ndaw si dal di ubbi bunt bi ba mu ubbee bunt bi rek jàkkaarloo commerçant bi mu ngi taxaw ci bunt bi mu ne ko yow looy def fii commerçant baa nga taxaw ci bunt bi nag rongañ yaa ngay tuuru mu ngay jooy mu dal di tontu waxambaane wi na ko kanaa xamoo ma man may papaay sa soxna mun ko xam naa la kay waaye kanaa da nga fàttil li ñu daxalante woon man ak yow da nga maa jaay sa doom ci diira fukki at bindoon nañ sa document bi ne bu fukki at yi matee sa doom ji amatoo ci benn cër bu boobaa sama moomeel ci lay des du loolu lañ dëpp woon man ak yow mu ne ko waaw loolu lañ dëpp woon waaye dama lay ñaan rek lillaay wala rasool yi nga may ma rek donte une minute la rek may ma gis ko commencé di sarax waxambaane woon rek di ko jéggalu ne ko man sax bu la neexee lépp lu ma am ci alal man nga koy jël waaye lu ma lay ñaan rek mooy nga bàyyi ma man ma gis sama doom waxambaane wa dal di koy tontu nag na ko bu fekkee da ngaa bëgg a gis sa doom li nga xam ne remboursé woon naa ko ci yow da nga koy ful ñaari yoon nga dal di ma koy delloo ñu dal di annulé document officiel bi nga xam ne bindoon nañ ko dal di jëlaat benn document bu bees bind si li nga xam ne moom lañu war a dëppoo man ak yow mu ne ko lii daal bu fekkee mën nga ko bu boobaa mën naa laa may nga gis sa doom waaye soo ko mënul nag lu des sa dund moom dootoo fi gis sa doom commerçant bi dal di néppi ab diir ba mu yàgg mu ne ko waaw d'accord naa lépp loo soxla ci alal rek man mën naa la koy jox pour ma mën a gis sama doom mu ne kon nag bismillah ak cër ci biir ba commerçant bi duggee nag waxambaane wi dal di jël ab fooye nag dal di ci bind ne sa doom ji jigéen ji yaa ngi ma ko mayoon 18 millions léegi 18 millions yooyu dañ koy multiplier fois 2 mu nekk 36 millions moom nga may remboursé ba pare door a mën a gis sa doom ji bi mu paree dal di signé jox góor gi jàng ko dal di signé mu itam ba mu signé ba pare waxambaane wi nag dal di koy ubbil buntu néeg ndaw sa mu ne ko bismillah yeggal ci biir léegi mën ngaa gis sa doom ji sa doom jaa ngi taxaw di la xaar ci noonu commerçant bi dal di duggee ci néeg ndaw sa rek dal di songu ndaw sa nag
commencé di jooy yu métti mu ngay jooy ndaw sa ngay jooy mu commencé di fóon ndaw sa nag di ko jéggalu naan ko sama doom jéggal ma rek ngir yàlla coono bi nga xam ne teg naa la ko. Ndaw si daal di koy jéggal nag na ko papa jéggal naa la yaay sama papa yaay sama wayjur. ci noonu rek waxambaane yo daal di dugg si ci biir nee ba nag ànd ak document officiel bi nga xam ne ñu ngi ci bind lañ dëppoo ñoom ñaar. ba mu ñëwee dal di taxaw ci seen kanam dal di xotti document ba pare dal di koy sànni nag na ko yow sama goro dama laa bëggoon woon rek seeraay gi nga xam ne seeral nga ko sa doom ji mu ne ko ay doom yi jigéen nekkuñ ay marchandise ba ñi leen di jaay mel ni ku yore am marchandise mooy jaay doom yi jigéen ak xéwal la goo xam ne yàllaa ñi ko xéwalee waaye ay ndénkaane la itam yoo xam ne yàllaa ñi ko dénk ñu war leen a sàmm aar leen protéger leen bu ñu gisee góor gu leen bëgg ñi daal di leen mayee ñi daal di sëyi ndax ñi mën faa am njaboot gu baax ak njaboot gu barkeel. mu ne ko lii rek laa la bëggoon a wan waaye nag man laa yëtuma la benn dërëm soo bëgg a gis sa doom mën ngaa ñëw nga gis ko. commerçant ba daal di rëccu nag xam ne ay doom yu jigéen ay ndénkaane yàlla la yoo xam ne bu la ko yàlla dénkee da nga leen war a sàmm aar leen ba buñ tollee ci war a am borom kër nga daal di leen mayee ngir yàlla. kon nag histoire bii mu ngi jëm ci ñi nga xam ne dañuy seeral li ñuy laaj ci seen doomi jigéen ñi bu ñu waree am borom kër. kanaa xamoo ne sëy bu la gën a néew can rek moo la gën a barkeel kon nag mayee leen seen doom ngir yàlla ñi dal di sëy ndax yàlla may leen njaboot gu baax te barkeel. kon loolu moo doon seen histoire tey ñu ngi lay ñaan yow mi doon seetaan histoire bi bu fekkee abonné guloon ci chaîne bi nga dal di abonné te like vidéo bi partage ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu.